asalaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy tey suñu tutoriel ñu ngi ko jagleel benn application boo xamante ni dafa am solo ci téléphone ndax boo gisee ñu bëri nañu jàmbal ñu ni seen téléphone dafa gaaw a fees parce que ñoom dañuy télécharger application Twitter application Facebook ak application Instagram yëpp bu nekkee si téléphone day gaaw a fees boole si application WhatsApp tey nag mën di leen benn solution boo xamante ni daal benn application rek nga mën si utiliser Twitter Instagram ak Facebook voilà léegi ñu dem si mbir mi application mi ngi tudd Maki waaw mbokk yi seetaan Xarala maa leen ñaan tamit ngeen abonné ci chaîne bi ok mi ngi tudd Maki voilà boo duggee application bi da lay indil fi nga war a connecté sa compte Facebook nga dugal say données continuer comme man dugal naa samay données ba pare maa ngi nii connecté en tant que Master Spirit nga bës fii léegi Master Spirit sama compte moo nekk nii léegi bu dee da nga ba dugal sa compte Twitter nga ñëw Twitter mi ngi nii boo dugalee mën nga dugal sa compte Twitter xam nga dugal Twitter bi nga xool mu nekk application bu pratique application bi dafa am solo léegi mu connecté wu Twitter léegi bu dee compte Twitter mi ngi nii sama compte Twitter moo nekk nii léegi bu dee da nga bëgg a dugal sa compte Instagram mën nga ñëw fii nii Instagram léegi Instagram boo connecté woo sa compte Facebook rek après loolu lay indi da lay indil sa Instagram mun la sa connecté en tant que Xarala Academy nga dugg voilà Instagram mi ngi nii bu dee télécharge application nga ni plus tard voilà mi ngi nii sama Instagram mi ngi nii gars yi sama ami yëpp ñu ngi nii mu nekk application bu pratique mbokk yi li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey ma yaakaar ne jariñu ngeen si bu baax di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partagé merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel